képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. ñu waxtaanee tournée économique bu njiitu réew mi ci bët gànnaar bu Sénégal lañu ci seetlu ci boobu tournée mooy fu mu jaar ak mbooloo am ca ñu rax ak seeni morso yu xonq yi fësal ay ñaxtoo ki tawat waaye ñi ñu duppee nervi ponkal yooyu yore yat ak yeneen ñoom mayuñ leen fu ñu yàkkee seen nak di leen dóor ak gaañ ak te ca loolee du lu jaadu ca it seetlu geneen gi mooy ci lu gendarme yi di xool jéemunu dara Georges de ci jot. daqante sanante ay xeer ay gros bras yi muur seeni kanam bëgguñu gis lu xonq ci yoon bi jëm ca l'hôpital bu Ourossogui. ay ndaw ñu leen di malmené di leen di toroxal ñenn ñi ñu dugg sax ba ca biir kër ya génne leen dugal leen ci ay oto yu nervi ya loolee yëpp di amee yenn saay ci kanamu gendarme yi brassard rouge yi la ñuy tere noonu fi njiitu réew mi war a jaar te am na ñi mu métti. yenn saay xol yi jóg yenn saay waxtaan wi amee ci dal. parce que booy bu ñu jàpp ni di ko teg loolu moo métti xale bu jigéen bi xoolal ni muy jooyee. Nous sommes pas des mineurs. Nous sommes pas des mineurs. Il faut que ngeen être comme dawal contraction maximum. surtout yow muy mag maa la demandé le s'il te plaît. ok. li nga wax waxu nit la. mais ñu ne wax li mu naan comme kii. benn caméraman bi tombé ci scène ba ñu ne ko mu arrêté filmer laata loolee yëpp ñi bokkee ca Fouta Tampi ñu ngi woon ca bërëb ya. léegi ñun lu tax ñu taxaw fii tey. mooy Fouta dañ koo fàtte rien du tout Dagana ba Dembankaani gisuñu fi loo xam ne vraiment dinañ ñu satisfaire dañoo jàppee ay xar. ñoom nag nee nañ duñu bàyyi mu sedd manifestation yi danañ leen wéyal gros bras yi ñoom di wéy di raxas fi njiitu réew mi war a jaar ci mbeddu Matam yi ngir bañ mu gis lu xonq. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise. woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV. luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf